mbaga histoire ñu ko ko xara nga yugo ke atoxane colonel sanders américain ñani léngi dagé ko ta xagna daga du xoru ku xaga ku restaurant xoru ben wala dono itoxone ni kfc restaurant ku isababu aya aya ni si may xaklan xon ni bagandi yaxé mo nañu entreprise xoru nga léngi dagé ko ranga daga mon ke nokku su mangir wor dono yugo ke a jopadi ñaké al xala o fakk ñak mo xada nga kundu agen sino kray akumi faba fabe mbono sino tamido tumu akhra ngum bonama xar école ngara sino tamdo segu golle be nyama xa iri xata bakay ak golle mbonama xa agen sino tamido ko bu kat sino tamido tamplé do bané anya train wurnda nañu aga bagage ni ndo marchandise ni ngur ni debeti debé xa ke ngolle ma xalé grama xa iri xata bakay nan doxoti am shabati kengi dangi aro armée américaine noxo agro armée américaine noxo agay fofu de beren dono kenya na iramu nya wanki amana ci nya kenya dono xass dantantu katikane adima nga iri folaxem koy iri xata baka dono ko kengi dangi ati duguna ndaga xara ina formation ñugo de beri dudanga iga kilen xara nga droit ha note suru meñama xanga akara mo murama xanga dono nga iri xata ir cartouche kendangé noxo anya homme d'affaires en assurance dononga ay lé échoué né am xara ka kané aga mulam xombé sino tamdo ko bu kendi manga anya fabé anya père de famille tampilé siné ari yaqé ngé mé xama yaqé nga ar wara nan toti golé sita mé ñam xanga sabati mé ñam xa agna ro fu wusu antélé kané yaqé né wara adi xaju kin no nga après anya sorona aga sorene restaurant le menu go aga yigandi je ndebe naga kin soro ado aga xollo nga ken dono yokuni tasalumu aga cafe nga gagan ken no xal na di sabati ngi ma nga i jopi xal ngi ta ar yaqen qri tan likara nga keta ado ya xare mbre me xama nga kuncino su noxo maga jofene tandu medo sino kregi agri ken kita dimambe a retraité ir tumé ngini agra traité di mambé xassu fana gouvernement ir 105 dollars akini kébé ga tangano xalsi nga wujunu kébi wala wujunu tamilengi igir dématik nga xo aide sociale kota anya muléni du kéri nan doxoti ay mé ay nanti igir kébé échoué id nombre ken xonga ak gébé yani fata mon xam baganté xa xo aga taxunu yité ngouré nga assimé nanti fokk yini testament ya safa livre légré bi am nan tang nañ xoxoy no nga katam ci kala nga kebe safano nga walam palli gili fo su gene kati angri xibaru benu ci bre andina no ko wala angri kebe wor xot taxandu fo nga mbalanta a xene am palle dungu xa asime ar fo ñugo safa testament ke no nga nanti iduna dum bre ke no nga fo ye ikata da nga nan ko ti sosu igane ar sa ngi da yiro akem bagani ni ya xem xam ar ken xibaru tour nanti ar wa ñana kenyan ci gi afilegre am xadu ngi du kerne ketang kien xibaare bi ala banté yana da nga nanti so sugu katarno kenga yang kotay na kende bari suraye ngini celi ñayande ken celi ñayande ak kata deber ni yime moxo recette ni benado so sugu recette ni ganti bana ken no nga ar 87 dollars roxo pour ina kata ken jopana idu nga ken celi ñayande be agar sima i xaklan no nanti i rawa deber ni aga marché ni gagana soro ken di manga agay no xumbe états-unis ken ni états-unis debu ko be ni ga wuroru i ganni Kentucky agar xibaar ka jopa dimambe anya gaga na katika aga gaga na takhallumo khasime na dimambe agani tandu medo sino kragi anya mulay no kri tanche gedo sino segi agar ken kita dimambe ani agar entreprise ke tokonya kfc awrengani Kentucky fried chicken shonu ko orawatni Kentucky selli nyaanyanti donong nyani colonel sanders agnya milliardaire agay 88 ans tanche gedo sino segi gnyam xanga dimambe koma ogol ko xara nga mo xombe agari entreprise ke jopa dimambe Kentucky fried chicken ke kendima afaga 66 ans ay me daga ni produit ni créé fofu gatelé do ken xabaré batenga na nor nu ko ni segendi mo xote xanyam xanga agay kata ni jurox ke talam bangandi mo xombe marketing aga ko ni soro na fero tan na mura xama nga yande ke ga jono mo xombe Allah warni sa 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 ana gaganga anda gatelle ana su ambale anda nganga
nandaga na kenya industry khore industry building daga kota nga arsanki presque mon ke jamanu swang na daga angi ndono ke han hakati modum na lele abada ankata a jopono dimash wala wa jopono tebe burenge ni kenya na wora anchi no kata tangana na khusu ankata nyana sinesu ala wa deber gilam khambana ko wala mangan khoro wala nyakhana ko mangan khoro banashu ay antu nante anga banda kebe deber ni ankata rewisi nanga telekani kha kharsa arwanya na artanya terni ar khatinya terni ado sabatin taxu ado drokh don taxu angna kunju kuf mi ana tele katana ndaka kane sri anga mulam khomi khona ngobu angna fa shon ngoy gak mom khomi nanti ang jofene sino ñu ko pro nanki ta khotani so su makhadu ngay kelani hak len xom nan to kun diga mom mi saxantu feti do ngou fetiya kite ana allah ma kha an hak len kha ma kha ado gol nga mokoni ado an chaware mokoni feroni angati kapame angat le kane am khomi ke colonel sanders adno dum breke no arfo gebe ko ya oko kata deberni o kata inspirene nan to koti angana breke fay o sur wor nanti misal yani aga courage ngini jeune sou angata force entrepreneur nan duranga angata le kane ngam lu mokombe anam bokke nyaxe mo ke ani khasha allah gono demo feru ndo arayni o xanya gana xam xaw nga agana ya video ke li nga xada nga xana taxandi xana sankanti wosene sero xakar xaju ngay o ni xada ngoy tatana.